maa ngi leen di nuyu di leen indil benn xabaar mën naa ko xabaar la stratégie la xalaat bu nice la xalaat bi nag arrangé wul politiciens yi nekk ci pouvoir bi li may pare wax arrangé wu leen de bu ngeen mënee ngeen partagé ko pour ñu xam ni fii dof amu fi ay nit a fi nekk ñoo xamee ni ñoom lu ñu lu ñu battre ñu kupp ko ni ko olof yi di waxee rek lu ñu aj ñu aj voilà lii moo arrive quoi li may wax ni c'est extrêmement important pour ñu partager ko ba patriotes yi sénégalais yëpp yëg ko que affaire bi nga xamee ni moom la ñu def avec le juge ñoom man dama ci xalaat ni piège mais le juge a très bien fait piège bi naka la parce que ñoom dañoo capable te li may paree wax ni arrangé wu leen au fait parce que ñoom dañoo defe ni mën nañ ñu rouler ci farine bi tout le temps mais malheureusement fii ay nandite rek a fi nekk ñoo xam ne nelawuñu te ngir riiru ña yeewu ñoo yee ña doon xandoor gënuma fi mus kenn mais dañuy indi suñu xalaat rek ak suñuy analyse ak ñoom seeni pexe may wax ni tubaab bi proverbe bi day wax ni sa nen yëpp doo ko dugal ci benn panier sa nen yëpp soo ko dugalee ci benn panier mën na am su rës amee nen yëpp mën nañu tojandoo et dans ce cas Pastef lay wax pour Ousmane Sonko ñoom bi juge bi xam nañu juge bi bu baax a baax mënuñoo nelaw ci loolu que juge bi nii lay àttee mais am na nu ñu doon doxalee dañu bëgg su ko Pastef éliminer plan B C D whatever plan yu ñu am su ko defee benn nit kese mooy nekk candidat ci Pastef ñu koy wax Ousmane Sonko ñëpp pare ne Ousmane Sonko yegg ci pandaw ji ñu wëlbatiku di ko atte ñàkkal wala ñu koy rikale loolu mooy seen piège léegi nag loolu du fi amee yéen noon yi laay wax ay noon ngeen vous êtes des ennemis ak seen ay piège ak seen ay tappale ak seen ay pexe Ousmane Sonko day am plan B day am plan C D E F moo xam whatever plan plus Ousmane Sonko ñoo xam ne dañuy accompagner Ousmane Sonko waaw sa nen yëpp doo ko dugal ci benn pañe kulli aj jëkko sut lu ngeen bëgg ngeen joxe fiche yi di ngeen ko joxe ñun ñëpp ñu jël parrainé benn nit rek fàtte ñeneen ñi déedéet du demee ne comme ni ngeen ko yaakaaree non bu dee loolu rek ngeen xalaat du fi amee parce que fii ay nit ñoo fi nekk nandite ñoo fi nekk ñu nelawul ñoo fi nekk boroomi xel ñoo fi nekk boroomi xalaat ñoo fi nekk vocal bi na wër ñu dañuy am ay plan yu bare yu accompagner Ousmane Sonko su ko defee ñu dem ci loolu la ñuy dem lii may wax nag arrangé wu leen benn yoon parce que ay dof ngeen ñu teg ñun dofuñu dañoo nelawul sax te yii may wax ni bu ma ko waxee mbóot yi dañuy génn mel ni bàyyi gon mbóot yi dañuy génn di signaler wu préparer leen ngeen génn fii ay dof nekkuñu fi waaw lii daal laa amul lu ma leen di wax dañuy am ay plan B plan A plan C plan lii plan laa du ñu fab suñu nen yëpp dugal ko ci benn pañe ngeen téye ñu di ñu àtte ñàkkal duñ ko def jamais parce que xam nañ leen fu ngeen mën a fële rek gis nañ leen fu ngeen génne rek gis nañ leen fu ngeen baatare rek ñu kupp ko lu ngeen aj ñu aj
partager leen. lii bu ñu ko defee li ma wax ni moo tax nañ ko partager bi dañ ko war a partager gars yi bu ñuy parrainer plan ABCD ba fu mu nu neexee rek ñu wër ko ndombo foog ñu wër ko ndombo pouvoir bi bu ñu leen wërul ndombo duñ ci génn foog ñu wër ko ndombo plan yu bari sax waruñu ko xam waruñu ko siiwal waaw de bouche à oreille rek ñu dóor mu daanu bu ñu yeggee ca cappaandaw ja du ñu xam kan ak kan la waaw dañ leen war a wër ndombo parce que boo ko deqee saay-saay foog da nga war a yeewu quoi waaw da nga war a muus xam ni ngay doxaleek ñoom waaw fab sa nen yëpp dugal ko ci benn pañe daa wóoru ñu ko seqal France nekk ci seen ginnaaw di leen xelal di leen jox doole xam nga waaw donc lii lu ñu war a siiwal la ko wërale ko waaw bu ñuy parrainer ñu bare ñi nga xamee ni dañ leen di kii te ñu ci ëpp waruñu leen a xam sax surprise la war a nekk